ay ca doori ko wax taw mee xi njombeem yéen a kay groupe des médias ni ko la pluie dicte ses lois ndoxum taw mi bari na lool de te metti na nag ay bakken rot nañu sax tribune yéen a kay ni bilang bangoog diis na lool 3 morts à Dakar am dalay 1 jàppal benn liir moo fa ñàkk bakkenam moo lab ca ndox ma monte de mi ngi nekkoon ci néegu yaayam Cambérène nag doxantu fa Mouhamadou Cellou Diallo la ñu faa jooy te noppeeguñu fukki at ak ñett la am courant moo commencé moom nga doxantu ba yëmbal noor ñaa ngi ca dëj ba de foofu it am na ko fa faatu libération ni bilang ba diis na aha kay nee na taw mi doxu ci benn détail en gros la doon rey 3 morts à Dakar et Sadel tribune yéen a kaay nee na ko génneel foofu aha kay génneel Dakar Fuuta it am na ko fa faatu ay gox-goxaan yu bari yoo xam ne ni ndox mi nangu na leen l'enquête yéen a kaay nee na mbiri comme film horreur jéggi na dayoo scène de chaos noonee la ko yéen a kaay bi tuddee le soleil kon di ko dëggal yéen a kaay bi nee na de 208 ci ay site waaw ñaar téeméer ak juróom-ñetti ci ay gox-goxaan yi nga xam ne ni dañoo mbënd le quotidien yéen a kaay ni week-end bu guus ngay am foofu samedi ak dimanche boo xam ne ni loor la def tooy xiip yéen a kaay bi di réew mi quotidien nee na Dakar ak banlieue foofa jaar da ngay xuus maa la ko wax boo xuusul doo jàll de wala nga yëg ci gaal yi am na ci ñoo xam ne sa xotti frigidaire la ñu jox téeméer ñoo lay jàllale yéen a kaay bi ne waaye yéen ngeen foog ne kon jotul ñu samp laaj aha kay plan Orsec bi ani lan mooy njariñam lii rek laay raaj man waa milliards yi ñu wax ne kon dugal nañu ko ci ndox mi ngir xeex mbënd mi ani fu mu jaar baadu ndoxum taw mi da ko yóbbu yéen a kaay bi nee na ko am solution na ma ko wax man ndax lii kat dafa yéeme l'indépendance yéen a kaay ni lii kay yemul ci yéeme rek dama ni doy waar la def l'indépendance yéen a kaay nee na kenn nelawatul ba yandoor fu nit tëdd sax la amatul inondation bi dee naa la cauchemar la mujjee doon ci sénégalais yi boo bëggee dégg-dëgg jàppal ne kon mbënd mi yóbbu na nelaw askan wi ci boppam Moussa Niang pôle communication bu gëm sa bopp la bokk nee na de ci yéen a kaay bi di tribune ak tëlëg président Macky Sall dëgg la mbënd mi wane l'observateur ne nelaw ba yandoor moo fi jeex fii ci réewum Sénégal te mbir yi drame lay gën a niiru film horreur dëgg nag taw mu tëw arrêté ajjuma ba léegi zone de captage moom fees del la def Diourbel ak Thiès askan waa ngeenu seeni loxo di wooteeg wàllu Walf Quotidien ni waaye yéen ngeen foog ne Sénégal fàttewuñu ko aha kay ndax fàttewuñu ko ci ndox mi ndax fii réew mi toll président Macky Sall dëkkee voyage waa moom fu mu dem sax l'enquête yéen a kaay ni déet bul tooñ président Macky Sall dem na Makka de aha kay waa Walf Quotidien sampaat laaj waa opposition bi nag ñoom sax si boppam dañoo taluñu askan wi ci boppam da xëccoo ay poste assemblée nationale ku si nekk yaa ngi xool nan ngay duunalee sa compte bancaire si sa ndombal tànk député bi l'évidence yéen a kaay ni gisuma Antoine Félix Diome de ak Serigne Mbaye Thiam mii ñaar ñi nga xam ne ñoo fi defoon seen point de presse jël plan Orsec bi daa di koy fóot ba mu weextal nag daa di weer defal ko bilan bu mucc ayib ne gox yu sa bari kon table nañu kon ngacc ci ndox ma waaye dafa mel ni li ñuy wax rek yàlla ay ci potum buur dafay bàyyi ba nga fóot ba mu set weer mu taw ca kawam l'évidence yéen a kaay nee na ndax ñaar ñii kat li ñu fi def si ab bilan bu plan Orsec ndoxum taw mi ñëw wetti leen ba mu set wari leen de balaa ñuy weddi xaru na leen seeni mbokk jege balaa ñuy xaru président Macky Sall nee na déedéet jaru ko de jarul xaru nag yootul le quotidien texte laas yéen a kaay président joxe na ay instruction yu ferme waaw ay instruction la jox ay ministre am le soleil yéen a kaay ni président Macky Sall sa manque ga mu nekk am na lu ko metti de aha kay nee na mu ngay bokk naqar li ak ñi nga xam ne ñoo ci lorule les échos nii le président Macky Sall présente ses condoléances de aha kay mu ngay jaale ña nga xam ne ñoo ci faatule 24 heures yéen a kaay ne moom galaanaan naam na fa nag président Macky Sall fa mu nekk mu ne mu ngay jaale ak fii réew mi toll Sénégal nag neexul ba neex waaye demagul mbënd mi ni dicté ay loi am président bu ne mes ay maire yu nekk ci opposition bi yu nga xam ne nii dañu bloqué seeni fonds de dotation waaye Sénégal nag neexul ba neex waaye demagul réew mi quotidien ni ma dem assemblée nationale ani kan mooy jiite pencum ndawi réew ma Pape Diop Aminata Touré ak Lamine Thiam mi ñetti doomi pendanaar yi laa lay wax ani kan moo si doon président assemblée nationale réew mi quotidien ni yàggatul de jour J-7 ñu dem ci élection yi candidat yi soobu si jongante ba arène présidentielle 2024 mbër waaf na ca géew ba de aha kay gannaaw Bougane Gueye Dany mii njëkk a wax ne kon candidat la 2024 Ousmane Sonko nee na candidat la 2024 Karim Meïssa Wade nee na candidat la 2024 baneen candidat dikk na Direct News nee na Malick Gakou lay wuyoo candidat la ci présidentielle 2024 njiital GP nee na candidat bu baax bi ngay am foofu candidat bu baax bay door a ñëw d'origine baa ngi door a ñëw Malick Gakou nee na sama candidature sénégalais yi ci boppam ñoo ko bëgg ndax ñoom ñoo bëgg changement njiital GP ci Dakar Times nee na de président Macky Sall bu ñu la waxee réew mi neex na nax nañu la le pays va mal boolu jàmbatoog askan wi nga enu te antanoo ko laa bëgg nga teggi ko nag nee na ka Sall ngaari lam toora maa la ko ñaan teggi ko ndax antanatoo ko kii bi nu yéene kay ni Malick Gakou annonce sa candidature et charge le président Macky Sall nee na ko jéem télé bàyyi ngal la waaye dara amu si waaye nag ñëkk ngoy si lii rek nag moo la sonal Sall ngaari tegal wiccaxal sa loxo balaa ma koy wiccax sànni ndax nag 2024 duma la may dara de boo bëggee dégg-dëgg Malick Gakou si L'As Quotidien nee na sama candidature de doonul lu may négocier te nag amul benn parti wala kenn ku nekk ci Yewwi Askan Wi ku mën a wax ni kon grand parti si ndamu coalition bi élection yi ñu génne amul kenn ku ci gën a liggéey grand parti laa la wax nee na élection yooyu de bu doon match jàppal ne kon man Malick Gakou maay homme du match njiital GP si l'Observateur nee na profil bu
baax bi maa ko yor te nag aw ma jotu kon topp si ginnaaw kenn GP du parti bu ñuy bot di yóbbaale négocié wu maa kenn ñu xamee ko noonu njaak laax si tribune yéen a kaay nee na maa ngi si yoonu 2024 de kon nag ñu xamee ko noonu njiital plateforme bii di penc nee na lii mbati mi bëgg moom la bari bi bëgg tamuy ful la sax njaak laax nee na Sénégal nanu ko pencoo te bañ ko paccoo te réew mi sax loolu la laaj ndax ñàng boo xam ne mu ngay sooxe ay ndaw yu dëkkee kon nelaw ba yandoor ndax ñàkkum xëy ñàkkum kaaraange gi ci réew mi nag démocratie bu nga xam ne ni ci ay kàddu kepp la yem njaak laax nee na sunu yoon maanaam justice askan wi amatuñu si yaakaar de lii rek doy na ay jàmbat ci réew mi te jàmbat loolee saafara gi man maa ko yor ndax Sénégal kat dafa feebar lii mooy ordonnance bi ordonnance boobee man maay médecin bi koy fecc te 2024 wóolu leen ma rek ma génn leen njaak laax njiital penc lii la wax si tribune yéen a kaay critique yéen a kaay ni présidentielle dikkagul waaye jàppalee ne kon élection au conseil des collectivités territoriales bi démb la woon de Benno Bokk Yaakaar jël ndam li ca Kaffrine 91% ci Tambacounda nag la duguti gi Sidiki Kaba nee na 95,76% l'observateur ni Benno Bokk Yaakaar de boo jëlee ñeent fukk ak juróom benn ci ay département ñeent fukk ak ñeent yi jël na ko te bu dee 80 sièges la jàppal ne kon 78 yi kon ñoom ñoo ko gagné ma yootu les échos nee na coow li moo di médecin yi mer nañu de kay kër docteur mer nañu ndax seen naataangoo yi nga xam ne dañ leen teg loxo sa Kédougou gannaaw faatu Mami Doura Diallo mii ba mu doon mucc moo tax nag si yéenekaay bi ministre de la santé nee na du noonu de déedéet nii ñu singalee blouse blanche nañu leen yàbbi nag Marie Khemesse weddi na ma mu set procureur bu Kédougou waa SAMES nee nañu du nee nañ duñ ñu bàyyi rek waaye bi yee boo ñu xam ne du sedd si ñoom ndax 48 heures la ñuy grève door ko tey ji ci altine ji ba noppi woote assemblée générale bu rëy sa Kédougou Vox Populi ni rapport bu ministre de la santé gàcceel na kon procureur source ni kon Marie Khemesse mujj naa doon avocat yi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp sa Kédougou maa la ko wax ku am gudd doo lakk maa ngi l'observateur xoor fii réew mi tollu tey jii la xew Kolda gox ba ñuy wax kon Saare Mbemba Touré la fa xew yéeme na de kay Aminata Touré mii de ñu gën koo xam ci Fafakuru France la dëkk ñëwoon Sénégal ngir ay vacances toog na village am ba mu yàgg mu ne xaaral ma dem fekki sama jëkkër sa Mbuur nee nañ ba mu demee Mbuur bay ñibbisi la njombele am samedi la bawoo Mbuur gannaaw ba mu jokkoox yaayam xamal ni ko maa ngi ñëw nee na ñu ngi doon waxtaan ci téléphone bi kay guddik àjjuma gi ñaari fan ci weeru septembre jàpp kon samedi 3 septembre ba 20 heures ñoo ngi wax téléphone yaay ji nee na man kay moom wax sax naa ko may reer ndax léegi mu dikk ba yónnee na ma 10 000 francs laa la wax nee nañ samedi daal la ñu toog ci bëccëg gi nee na samedi daal la ñu toog ñu woo ñu téléphone nee na samedi daal la ñu toog ay 6 heures du matin lañ ñu woo téléphone di ñu xamal ni kon kii ñu gis ci tali bi mu tëdd Fafakuru lay niru nee na ma paraxee da wutali gendarmerie ba ma demee daal la ma gis metti na ma lool sama yaakaar tas sama àdduna tukki néewam laa gis mu dëpp ci tali bi pièce am yëpp nag muy téléphone portable am pochette am mallette am ba si passeport am lépp ñu ngi ko teg ca wet ga nee na mi ngi dëpp bopp baa nga salfaañoo benn daal la ñu fekk sa pegg ba sa bakken ba nag dara jàng ca way nii la ñu toll ci Fafakuru maa la ko wax nii gendarmerie nag ubbi na l'enquête dama ne fii la réew mi tollu tey jii en attendant nag l'enquête bi la muy joxe di tëje si yeneen i kaay jaa ngeen jëf Hello,